Boss bi kilifa kër gi nag ñu gën koo xam ci rappeur activiste moom nag mu ngi bokk ci benn groupe bu ñuy wax kër gi crew mu ngi nekk Kaolack ñu nekkoon 3 personnes Mollah Morgun Thiat ak Kilifeu mu nekk tamit membre ci Y'en a marre. Kilifeu nag gis ngeen li ko dal jamono ji muy xaritam boo xamante ni ñoo doon waxtaan ci oto di wax wàllum oto muy première vidéo bi génn biñ balancé vidéo bi Kilifeu génn wax ni affaire oto lañ doon wax fekk ni boobu am na luñ koy naral ci lañ publier deuxième vidéo bi ñu ciy wax ay waxu visa ba ci tudd ay passeport diplomatique 6 millions mu indi coow lu rëy ñenn ci Sénégalais yi nag jàpp ni Kilifeu def na tort ñeneen ñi jàpp ni xaritam def na ko jëf ju ñaaw mais wóorul woon a def lu mu def. mu am ñenn si ñoo xamante ne ñoo bokk même combat bi ku ci mel ni Karim Xurum Xaq Nit Dof ba Karim sax génn na di dal ci kaw Kilifeu ni problème bi amee woo na ko téléphone ba jox ko ay conseils waxtaan ak moom comme donte ñoo bokk ñoom ñaar li ñuy fight. Karim ni bi ma gisee deuxième vidéo bi mënuma comprendre en tant que nit nga ne yow activiste nga di jaxasoog ay consulat wala tamit di def loo ñuy woowee trafic bay wax ni Kilifeu yoon sax da koo war a teg loxo woo ko jàpp ko ngir mu leeral fan la doon jëlee visa yi mi trafic. Nit Dof nag ñëw moom défendre Kilifeu défendre gi mooy ñëwul wax kàddu yi nga xamante ni Karim Xurum Xaq yëkkati na ko dal ko ci kaw Kilifeu moom dafa ñëw ni ñëppay juum li mu def juum na waaye ki ko def xaritam la xaritam boo xam ni ànd nañ ay at mu ñëw di ko wax soxlaam ñu toog ci oto di waxtaan mu jàppee ko xarit ndekete kooku moom mi ngi koy filmer pour yàqal ko. Premièrement dëgg la waru fa woon a wax ay waxu visa donte sax ki mu koy waxal xaritam la moo tax moom mu jàppee ko xarit ba di dégager di wax ak moom ci yu bëri di ko wax boo joxee temps pour ñu wutal le visa ndax xaritam la. Nit Dof nag ni Kilifeu même bu fekkee benn fan sax xeexal na ko Sénégal kon bu benn nit defee erreur rek bu ñu ñëw rek dal ci kawam wax daal ne waaw dafa bon kii nag te li muy wax nekkul ci moom ba mi ngi wax ni juumte fépp lay am. donc les gars loolu moo nekk réaction bi nga xamante ni Sénégalais yi def nañ ko ci Kilifeu. Karim Xurum Xaq ñëw na wax ni Kilifeu dañ koo war a arrêté woo ko jàpp ko pour mu wax trafic visa yooyu noonu kan la ko doon defal. Nit Dof ñëw défendre Kilifeu wax ci wax ju rafet en tant que koo xam ne ñoo bokk ñoom ñaar la ñuy faay mais njuumte moom ku ne moo koy def. léegi les gars des commentaires ci suuf yéen tamit seen réaction te bu ngeen defee seen commentaire ba pare bu leen fàttee abonné yéen ñi ngeen xam ne abonné gu leen te bu ngeen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu mën dugal rek ngeen mën ko. Boss bi